asalaamaaleykum mbokk yi seen chaîne baa ngi naan Walfadjri TV kon abonné leen te bës cloche notification bi ngir ngeen mën di am suñu vidéo ci jamono. mbokki jullit yi mbokki taalibe yéen ñuy topp suñu chaîne bi di Walfadjri TV ñu ñëwal leen fii tey ci njaareem ci Màkka Loy xam naa di ngeen koy dégg ñu bari xam nañ ko. ñëwoon fii tey doon ko saare si barab yi ngeen di gis jumtuwaay yi ngeen di gis jumtuwaayu Cheikh Ibrahima Fall la waaw dégg nga ko baax kooku loolu muy leeral saafukaayu café yeeg fi mu daan toog di jàpp bank boobu ngeen di seen ci la Cheikh Ibrahima Fall daan toog di jàpp wax nañ ne daawul tudd turu Sëñ Tuubaa daan toog jàpp daawul taqalikoog jàpp te loolu itam lu ñu bari war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax kon ngeen xam ne Cheikh Ibrahima bari na bët buñ koy xoolee nekkul woon foofu waaw nañ ko bàyyi xel bu baax a baax cin yi ngeen di seen mooy cin yi nga xam ne ci la ko bàyyi Cheikh Tall Galo daan toggale moom daanañ wax ne soxna yi daawuñu ko toggal góor a ko daan toggal kon basang yi ngeen di gis mooy romb jaan yi nga xam ne Sëriñ Yaaram Mbay moo ko daan jële ji gànnaar di ko indil muy ay jumtuwaay yoo xam ne jumtuwaayu Cheikh Fall la bëgg murid yëpp barkeelu ci yére yi ngeen di gis mooy yére fas yu Cheikh Ibrahima Fall ay fas yi yére fas la yoo xam ne Cheikh Ibrahima moo ko moomoon daan ci liggéeyal Serigne Touba yëpp day jumtukaay yoo xam ne ku gis bagage yi xam ne borom mësta noppalu ci liggéeyal Serigne Touba te di lépp dara waralu ko woon lu dul liggéeyal ko Serigne Touba am ngërëmam am na ngërëmam suñu borom fay na ko kenn sikki sàkkawul ne Cheikh Ibrahima moom Serigne Touba fay na ko kon alhamdulilah yal na yàlla doole ndimbal ci moom gis ngeen kàll bi ngeen di gis ci la Cheikh Fall daan root xam nga ne këll bii ku ko duy ak ndox ba mu fees ak lañ ca def nga xam ne jàmbar dëgg moo ko attan ci coobare suñu borom kii bii ngeen di gis këll bi lii ngeen di gis moom la naar yi daan def ndox waaw Cheikh Fall amoon na ko kaamil bii ngeen di gis kaamilu Cheikh Ahmadou Bamba la moo ko bind ci loxoom gaal gii ngeen di gis ci suuf mooy gaal gi nga xam ne deretu di doomi Sëñ Tuubaa yëpp Cheikh Fall da ko daan dajale ku ci feeñ rek mu jël sa dara tudd bind ci sa tur denc ko moo ne ci biir gaal gi ngeen di gis kon xam ngeen ne dàll yi ngeen di gis itam dàll Cheikh Fall la dàll yi ko gis xam ne borom jàmbar xaqan la woon ci dëgg jàmbar joo xam ne kenn du ko sikki sàkk waaw yi téléphone bi ngeen di gis yëpp sëñ Moustapha Fall moo ko moomoon waaw yooyu xam ngeen ne ay archive la yoo xam ne murid war nañ koo xam waaw super bi ci la daan xewlu waaw koy super bi ci la daan xewloo jàmbar ju toll ni Cheikh Fall buñ la wanee lii ne la ci lay xewloo war ngaa xam ne kon nekkutoon ab xewlukat da daan ko def rek ngir dëgërloo ko ngir mën a liggéeyal Serigne Touba waaye ku toll ni Cheikh Fall ni mu toll buñ la wanee lu tuur lii ne la ci la daan xewlu war ngaa xam ne kooku xewlu du woon mbiram te ko daan def rek ngir dëgërlu woon a yoon wi kon yal na Serigne bi doolee dimbali fii nag maa ngi fi ñëw ànd fi ak ay kilifa yu baax Serigne Saliou Thioune Serigne Alaaji Mbay Machiat xam ngeen ko baax Serigne Mame Cheikh Mbay Serigne Abdoulahat Thioune ku baax ci nga xam ne mooy yor barab bi ñu ngi koy siyaar bu baax a baax ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex di bëgg lool yal na Serigne bi doole dimbali barki Cheikhuna Cheikhul Khadim barab bi nag ku ci bëgg a ñëw mi ngi njaareem boo ñëwee ba njaareem rek Màkka Loy la tudd boo ñëwee rek ñu bari boo dajee ak ñoom boo leen ne kër Màkka Loy ñu indi la fi incha allah yal na Serigne bi doole dimbalal biir ak loolu biir ci barki Cheikhuna Cheikhul Khadim